yow fa belalum lamb mën na lu ne moo tax ñu xam mate ñaari saako ceeb deuxième jour 75 000 troisième jour ñaari nag ak 25 000 francs lamb am na lu ne aw animation ndaa koy xaƴanu njega njeg duul Sadibou ngeen oyo kay Amar allo tout droit Niombato asalaamaaleykum mbooloo mi fi teew yëpp maa leen di nuyu di leen di ziar di nuyu magu dëkk bi yëpp góor jigéen suñu papa yi suñu yaay fi nekk di nuyu chef de village di nuyu autorité fi teew yëpp parrain beeg invité d'honneur yi arbitre yi suñu yaay Mbayang Loum sama papa Mor Ngom maa leen di nuyu ñu nekk si animation bi ndax lamb mënul dem saa ñoom di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbër yi di nuyu waa Niombato yëpp voilà village yi fi nekk yëpp ndax voilà ñi nga xamante ne ñoom ñooy sama mbokku TV yi na koy fa laali yoon suñu yaay ji jigéen bi mën góor fu ñu nekk mu nga fa voilà kenn du moom Zilo TV borom yëngal yu neex yi di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr waaw Samba Faye Kër Maama ak ki nga xamante ne nag moom mooy Zal sama doomu ndey nga xam ne voilà affaire yi bu yegsee fii tey lépp moom la waaw ñuy ànd depuis temps booy ba léegi di ko sant di ko gërëm bu baax a baax waaye su ma nekkee fii taxaw tey li ma defal teraanga yu mel nii foo ma wax parce que lii yombul non du ma ci way Amadou Ba ak Jean Marie maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ay nit ñu baax lañu vraiment lamb nag moo ñu boole comme ni ñu koy waxee lamb mun na lu ne teraanga bu ne mu ngi si lamb comme ni ma ko waxee léegi Mbayang Loum mi xam na si dara suñu papa Mor Ngom lamb defal na leen lu ne waaw di bëgg waa Niombato nag képp ku dëkk Niombato di bëgg Lamyn TV rek maa ngi gis appel yi maa ngi gis message yi maa ngi gis commentaire yi si YouTube beeg fépp aw ma seen fay gis naa ni ngeen di toppee Lamyn TV maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Zamori ak Amath nag dama leen di bàyyi ak yàlla voilà ndax ñi may bëgg si làmb ñi may tudd si làmb yi bëri nañ du yéen kese voilà abonné yi ay plus de 100 000 abonnés yéen ngeen tànn Lamyn TV tey di ko décorer fii seen biir dëkk loolu suñu sag la vraiment kontaan naa si yéen parce que lii du obligation te li tax ma kontaan si mooy tey dafa doon nañu def ko feneen rawatina fa ma dëkk wala feneen ak feneen ñooñu defuñ ko yéen
ngeen ne da ngeen koy def donc vraiment maa ngi leen di sant bu baax di wax rek ñu fi teew yëpp tàccul leen ma amat ak Jean Marie Ngom ndax kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax a baax a baax waaw aca kon jërëjëf comme mu ngi guddi te affaire yi commencé na nañ dem si lamb bi sant nañ ñëpp